Modou Lamine Mamadou Lamine Bara kula way am ndam baay saxaya Baray Modou Lamine Mamadou Lamine Bara Asis sama may sunu mbar baay saxaya Murito borom tay fak bayla Seex Magidan Xalilo yow sama ma seexal ñi firaw baay saxaya Murito borom tay fak bayla Baray Modou Lamine Mamadou Lamine Bara Asis sama may sunu mbar baay saxaya Murito borom tay fak bayla Seex Magidan Xalilo yow sama ma seexal ñi firaw baay saxaya Murito borom tay fak bayla Seex Magidan Xalilo yow sama ma seexal ñi firaw ëpp na ci ndax nun ñi ko woote doyoon na sëkk mu toog fa mu toog jox nu ndigal nu jëfe ko waaye it ëpp ci wet ndax dafay koo xam ne dafa sopp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekk itam koo xam ne dundam gépp daf ko fas yéene jeexal ci liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tey barab yu bari ci Sénégal moom mii ci pëstéefam ak njàmbaaram moo fa yóbbu turu Serigne Bara kon bu teewee fii ci noonu ak bu fi teewul it fu mu nekk moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la fa nekk loolu tax dara rey Cheikh Mouhamadou Lamine tuutul ci moom loolu moo tax mu bàyyi yitteem yépp ñëw ànd ak ñun jotaay bi kon ñu ngi koy ziar tey sàkku ci moom mu defal nu ñaan ci liggéey bi nu am ci barke ak ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñi ngi nuyu sunu kilifa Serigne Moustapha ibnu Serigne Khadim Awa Ba moom it ku ne xam na ne mi ngi ci yitte fii jamono ji toll ñëpp xam nañu ko waaye ñor bu ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñor moo tax mu ne daal bisam moom du ñu ko yëkkati fenn mu am kattan wala man koo teewee te defu ko loolu moo tax mu dagg yitteem yëpp ñëw ànd ak ñun ci bis bi kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. ñi ngi nuyu bu baax itam Serigne Mbacké Madina mi nga xam ne moom it wax dëgg yàlla dañoo boole Serigne Moustapha Abdou Aziz waaye nag mu wëlbati ko nekk sama xarit ñu yarandoo jàngandoo bokk lépp moom itam bis bi daanaka bu fi teewee man xawoon naa fi mën a bañ a teew waaye nag gungeenu ci liggéey bi moo tax moom it mu bàyyi yitteem ñëw ne bis bi dana ko ànd ak ñun ba mu jeex ñu ngi koy sant bu baax dëgg yàlla ci loolu rek ci la nekk ci suuf ba tey kaamil yi ñu ngi ko ànd ci àndin wu rafet ba ci jotaay bi kon moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko nuyu di ko siyaar di nuyu bu baax itam Serigne Cheikhouna Mbacké moom it ni ngeen ko xamee rek bu ma wax ci moom lu bari xam ngeen liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy def ci réew mi mépp wuutu ci mboolem njabootu Serigne Touba képp kon moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di am mbégte ci jataayam ci sunu biir ndax moom it wax dëgg yàlla ku ne xam na ne lépp luñ fi yëkkati te dem te mu jëm ci Serigne Touba wala njabootu Serigne Touba gi rek loola moom yitteem ak pas-pasam dana ko ca fesal bu baax a baax rawatina nag bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara naka noonu it ñu ngi nuyu bu baax a baax Serigne Moutala Diakhaté di nuyu Serigne Dame Diop di nuyu Serigne Mokhtar Fall waaye noonu la ñuy nuyoo nag sunu bokk yu tedd yi nga xam ne ñoom dañu fa teew te place bi ñu toogee ñoom it ñu mën koo toogee muy sunu bokki soxna yi nga xam ne ñi ngi fi te li ñu doon rek di ay kilifa ci noonu ñu di ca jiital soxna Sukkay Mbacké ñu ngi fi moom Serigne Amar Fall moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam defe naa ne kenn du ko xamal nit ñi ñëpp a ko xam ndax bis bi ba ñu ko sosee tey mosu ko manqué
te fu mu toll yitte ak pas-pas bu mat sëkk la ci doxee. ñu ngi nuyu bu baax itam soxna Maam Bousso Mbacke ibnu bintu Serigne Khadim Awa Ba moom itam gis ngeen ko démb la jógee Italie sonn lool wax dëgg yàlla ngir teewe bis bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di sunu xarit di sunu wëllëre wax dëgg di koo xam ne itam aw doxinam doxin wu ñu rafetlu la di ko sant bu baax ci teewaayam di ko gërëm. ñu ngi nuyu bu baax itam soxna Mbène Mbacke bintu Serigne Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Aziz moom itam bis bi daf ko yàgg yittewoo ndax daanaka ak njabootam rek ñoo fi nekk moo tax bi mu ko déggee itam moo bàyyi yitte moom it jóge Italie ñëw teewe bis bi. nuyu itam sunu rakk soxna Mame Marème Mbacke moom génn ko Sénégal la jóge bërki dem am yitte ci bis bi lool kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sargal di leen dalal di leen wax ahlan wa sahlan. mel na ne ñi fi teew ñëpp kenn ku ne yàlla nañu jaar ci sa tur waaye nag bu ñu nuyoo ñooñu rek yóbbaale nañ keneen kilifa boo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom ci biir jotaay bi ak itam ñi nga xam ne amoon ñëw nañu ci bis bi waaye nag teewuñu ci jotaay bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen sargal te bëgg ci seen taxawaay di itam ñaan yàlla ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo tax ñu bàyyi seen yitte ñëw teew mu defal leen li nga xam ne moom lañ ñëw yéene ko ci bis bi. bu ñu nuyoo ñooñu ba pare ñi ngi nuyu waa dëkk bi bokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete salaw suñu borom tabaraka wa taala dafay wax ne booy tabbi ci néeg te bañ am fitna da ngay jaar ca buntu ba loolu tax mu ne waxtul bu ñu leen abwaab kon buntu bi mooy bokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di rafetlu bu baax itam seen taxawaay te itam nag di leen sargal bu baax ci ndam yi nga xam ne ñi koy am ci liggéey Serigne Touba yi ñu taxawee ci dëkk bi. dégg naa léegi ci waxi Serigne Mokhtar Fall mu wax ne loolu dama cee jiitu mu wax ne li nga xam ne waa dëkk bi am nañu ko ci ay ndam yoo xam ne ñi ngi sax dakk ci di ko am ci liggéeyi Serigne Touba yi loolu lu leen Serigne Touba baaxee la loolu noonu mu ko waxee ni la amee ndax wax dëgg yàlla tey ni nga xam ne turu dëkk bi fi mu àgg fii ci biir réew mi àgg ko ca Sénégal loolu ci wàllu liggéeyal Serigne bi loolu moom ak jagle rek la ndax bu doon mbooloo mu bari xëy na am na yeneen dëkk yoo xam ne mbooloo mu toll ni mii ma nga fa wala boog mbooloo sax mu ëpp mii waaye nag tawféex ci leen suñu borom di defal moom loolu moom tawféexul suñu borom mënu koo weesu. loolu nag cër la boo xam ne bu la ko yàlla jagleelee muy liggéeyal Serigne Touba war nga koo xam bu baax ndax dafa am ay mbir yu ci daje yoo xam ne doo ko fekk fenn ci liggéeyal Serigne Touba rek nga koy fekk. loola mën naa caa tudd ñeenti mbir yoo xam ne Serigne bi ko tuddal boppam ba ca jëkk mooy liggéeyal Serigne Touba boo ci nekkee nit ak jinne bu ñu àndandoo woon ngir bëgg laa lor du ñu la mënal dara maanaam suñu borom tabaaraka wa taala moo lay aar kaaraange boo xam ne kenn du la mënal dara lenn du la mënal dara lu jëm ci yow Serigne Touba dox sa diggante ak loolu kon wax jar benn ñaareel ba boo nekkee ci liggéeyal Serigne Touba la gën a jafe ci àdduna nga xam ne moo taxoon saxaaba yi di joxe seeni bakkan di tuur seen deret loola sunu borom tabaraka wa taala dala koy defal mooy àjjana yoo xam ne dalay xaar loolu mu ngi ci biir liggéeyal Serigne Touba te gën lu jafe la ndax loo xam ne bu njëkk bakkan rek moo ko daan may inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yàlla sunu borom tabaraka wa taala bakkani nit ñi ak seen deret la daan jënde àjjana Serigne Touba laajul loolu ñaq ak pas-pas la laaj ngir nga am ko àjjana bu tax
ñett boo nekkee ci liggéeyal Serigne Touba loo yóotu jot loo yóotu rek lu sa loxo gàtt gàtt ak lu sa kàttan néew néew Serigne Touba jot li la loolu mi ngi ci liggéeyal Serigne Touba te loolu moom la ñuy tuddee pajug aajo. beneen ba ca des mooy ñeenteel bi kuy liggéeyal Serigne Touba kenn du ko bindal bàkkaar kenn du ko bindal bàkkaar te xam ngeen ne doomu aadama sunu borom tabaaraka wa taala daf koo boole ak ñaari malaayika kii féete ci wetu ndeyjooram kii féete ci wetu càmmoñam kii féete ci wetu ndeyjoor lu mu def lu baax mu bind ko kii féete ci wetu càmmoñam lu mu def ci lu bon mu bind ko ci safaan ba mu bind ko te loolee bu ñu ko xasee bind kat dootu far mukk ci àdduna ndax bu yowmal xiyaamee ku fa tardé loolu moo lay tardeel xam ngeen ni sunu borom tabaaraka wa taala ci maanu teem yowmal xiyaam du fitnaal kenn du dugal kenn sawara te la yowut ak yow ba yay la ba pare loola nag lay tax sunu borom ku mu la yow yay la mooy ñi mu la booleel da ngaa mënut a tàggoog ñoom ndax foo nekk ñi ngi ànd ak yow te loo jëf ñu bind ko su ko defee nag bu yowmal xiyaamee dañ lay jox téere boobu ne la yër ko soo ko yëree fekk lu baax la ëpp nga dem àjjana bu fekkee safaan baa ëpp nag su boobaa yàlla nañu yàlla musal ca lay xew waaye nag du bàyyi dara da ngay gis sax koo xam ne day yër ab téere ba mu àgg mu ne yàlla téere bii de li ñu ci def ci ay bon bon ak i ñaawteef bari na lool waaye nag man de defuma ci dara yàlla ne ko lii kat yaa ko defoon mu ne déedéet téere bii nga xam ne bawul dara maa li haada alkitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha li ci ne dafa bari te lii defuma ko fekk na sax ba mu ko defee moo ko def sax waaye nag fàtte na ko sun borom ne ko gannaaw defoo ko nag xaaral ma delloosil la kon jamono yam ko defee woon ak waxtu wam ko defee woon mu delloosil ko mu ne ci jàkk gis na mu ko doon defe ak barab yam ko doon defe bu xoolee ba pare daal na yàlla lii daal man defuma ko waaw luy pexe bu boobaa xam nga wolof day wax ne weddi gis bokku ci waaye yow mal xiyaam ragal mbugal ak ragal fitna dana tax nit ki gis dara ba pare weddi ko ndax lu mu mën a def ngir mucc rek dana ko def léegi su boobaa nu yàllay def loolu laa leen bëgg a laaj ndax am na ku ma ci mën a gindi waaw léegi su boobaa na yàllay def mooy dafay jox wax cër yi ne leen wax leen bopp gannaaw yéen a ko defoon bu ko defee làmmiñ bi daal ne man de maa waxoon nangam tànk bi ne maa demoon barab sàngam loxo bi ne maa waxoon nangam mu wëlbatikuwaat di xulub ay cëram naan ne lu tax ngeen di seere sama ñaawte fii ñu ne ko sëñu nu koo bañ ndax ki nga xam ne ku mu wax loo nga wax moo nu wax loo mooy suñu borom tabaraka wa taala kon foofu la yàlla tëjee fii liggéeykatub Serigne Touba nag téere boobu yi nga xam ne moom la ñuy joxe bu boobaa wetu ndeyjoor lañ ko koy joxe ndax dara lu ñaaw la ci du nekk kenn du ko bind kon nag loola it nag bu leen defee rek ne yéene leen ko moo tax ma wax leen ko Serigne Touba ko bind moo wax ne wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara képp koo xam ne mi ngi may lëggéeyal wala moo am yéeney lëggéeyal ma na nga ko musal ba bu ko dara lor ci jëmmam bu ko dara lor ci alalam bu ko dara lor ci njabootam moo tax booy lëggéeyal Sëriñ Tuubaa foo tëdd mën a nelaw inna llazina saara'u fi xidmati lahum diyaar waxtal jannati inna llazina saara'u fi xidmati hawaa'ij llazina daamu fi xidmati wa hablahum ma raamu waqdi hawaa'ij llazina daamu fi xidmati wa hablahum ma raamu. jërëjëf kenn du ko bindal ay ñaawteef
bi ci des mu ne inna alladina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wasal jannati mooy inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata sëriñ bi ne inna alladina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wasal jannati nee na yowmal xiyaamee sunu borom ci digg àjjana la leen di dëkkal. mu waxaati aajo ju faju ji mooy waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu kuy liggéey sëriñ Fallu mu ñëwtu jom ca kon nag ab cër la boo déggee bayit yi da ngay wax ne loolu kat sëriñ bi garanti wu ko da koo ñaan waaye ñaanuk sëriñ Tuubaa lu sotti la ba pare ndax sëriñ bi kat dafa wax ne waxtu wu ma yëkkatee sama xalima ne yàlla defal ma nàngam fekk na yàllaa ko def ba pare ne ma pëkk ne ma jëlal sa xalima ñaan ko sëriñ bi li muy def li muy bind di ko ñaan day fekk yàlla def ko ba pare wax ko ne ko defal naa la nàngam ñaan ko loolu ay teggin la yu mu doxalee digganteem ak boromam kon ñaanuk sëriñ Tuubaa foo ko fekk dafa nangu ba pare mu doon ko bind loolu it sëriñ bee ko wax moo wax ne maddali al xusna wa maddali al zayad man lii yaquudu haaka qabla maddiyat sëriñ Tuubaa nee na lépp loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala defal na ma ko dama koo defal ba pare wax ma ne ma ñaan ko mu doon ko ñaan ñi ngi nuyu bu baax bokk yi nga xam ne ñoom ngeen bokkal dëkk bi te ñu aju ci kër sunu maam Alxaaji Malik ñoom it seenu nekki nag ñoom rafet lool ndax gis nañu ne lépp loo xam ne yéen waa dëkk bi yéen a ngi koy taxawal te mu jëm ci lislaam rek ñoom ak yéen a koy ànd ba mu jeex tàkk loolu nag nekk na loo xam ne wax dëgg yàlla ay royukaay ngeen ci dëkk bii te it dëppoon na nag ak bëgg-bëggu kilifa yi nga xam ne ñoom ngeen bàyyi Sénégal rawatina nag Cheikh Sidil Muxtaar ndax moom kat ku ne xam na ne yitteem dafa de kat man ñi ma jiitu woon bi ko yàlla tegee ci jal bi daf ne ñi ma jiitu woon kenn ku nekk liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa sa kem kàttan waaye nag bi ngay dem bàyyi nga fi mébét man nag li ma fas yéene mooy kenn ku ne say mébét danaa la ko àggaleel ba pare door a sos nag sama liggéeyu bopp sëriñ bi loolu mooy li nga xam ne mooy ak dogu ak kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko bi ko yàlla tegee ci boppu xilaafa bi moom nag daa bokk ci biir ab liggéeyam dafa wax ne lépp loo xam ne dafa jëm ci noonoo ak xëccoo ak lu ci aju ci turu diine ak turu tariixa danaa ko xeex ba mu jóge fi loola moo tax mu jox ndigal képp ku yób taalibe te ndigal loolu itam Sëriñ Tuubaa ko njëkk a joxe fépp foo nekk te nekk faak sa mbokk moo xam ne yéen a bokk lislaam na ngeen góor-góorlu fexe rafetal seenu nekkin loolu mooy ndigalam moom Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké te it daf caa xir lool na fu mu toll mi ngi ci soññe di ci ñaax nit ñi saa su nekk te loolu it mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa ndax sëriñ bi am na lu mu waxoon lu jëm ci loolu dafa waxoon ne ta'addabu fi alanin wa sirri maa al ali wa xalqihi bil birri képp koo xam ne ak taalibe na nga am yar ak teggin ci sa diggante ak yàlla am yar ak teggin ci sa diggante ak sunu borom tabaraka wa taala xam nga foofa fi la lépp nekk sunu borom tabaraka wa taala lii munuy sant muy julli gi koor gi azaka yi amul dara lu mu ciy jariñoo moom sunu borom tabaraka wa taala waaye nag yar doomu aadama mu nangu koo topp ci yar ak teggin
loolu rek la ci sunu borom tabaraka wa taala jublu waaye lu mu koy jariñ moom sunu borom. kon nag yar ak teggin mooy lépp loolu nag la sëriñ bi wax ne taalibe bu ne daf ko war a am ci digganteem ak borom bu ko amee ni mu ko amee ci digganteem ak boromam it noonu la war a amee yar ak teggin ci digganteem ak mbooleem doomu aadama yi ba ci sax ñi ngeen xam ne da ngeen a bokk di dund ak ñoom te bokku leen diine bokku leen jëmukaay ndax yar ak teggin moom mooy loo xam ne soo ko amee ku la gis ku ne xemmem la nga nekk soo ko ñàkkee nag loo mën a am lu mu rafet rafet kenn du ko xemmem nag ba dina ca fekk si kon nag loolu mooy ndigalul sëriñ bi waxit ne kunu muhibbina li xuyuur li jamii xalqi ilahina al muqaddim al badi képp ku mën a doon it doomu aadama taalibe bi daf ko war a yéene aw yiw loolu la sëriñ Tuubaa santaane yéene aw yiw ku mën a doon nag mooy nga bañ ko loolu ndigal la ndigal loo gis nag mook tere ñooy ànd bu ñu laa diw mii loo mën ciw yiw defal ko loolu mooy na nga wattandiku lor ko loo man ciw yiw defal ko diw ku la digal loolu tere na la nga lor ko lu toll ne tarfatulaay kon nag sëriñ bi nee na ku ngeen bokkal nekk ci barab ngeen bokk diine wala sax bokku leen diine na ngay fexe di ko jariñ saa su nekk tey wattandiku lor ko sa kem kattan te loo ko mën a defal ci yu nga defal ko boo ko mënul itam nga yéene ko loolu mooy santaane Sëriñ Tuubaa te loolu yaakaar naa ne bu ci ñëpp saxee lu jubluwaay yi wute jàmm rek am ak salaam daal di say tegit ne wala tuaadu man raaytum faahu yaqulu laa ilaha illa allah képp ku ngeen gis muy wax ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muhammadu rasulullah bu leen ko defal noonu bu leen ko lor bu leen ko yàqal bu leen ko yéene safaan mu mel ne nag loolu bind la boo xam ne bu mat a dégg ndax bu ngeen gisee fitna yi nga xam ne mi ngi jib ci jamono yii tey dox ci diggante jullit ñi bari na ba mu foo déggee lorante am rek xamal ne ay jullit ci seen biir ñoo ko seq te ñoom ñëpp ñoo bokk benn jubluwaay bokk alkaabatul musharrafa bokk waxtu juróom bokk ashhadu an laa ilaha illallah bokk li ñu tudde alxawaidul xamsa mu juróomi ponk yi nga xamante ni bi ñoo seq lislaam kon nag wax dëgg yàlla lii sëriñ bi dénkaane nekk na loo xam ne bu ko ñëpp defoon jàmm ne bay waaye bu ca ñëpp maasiwulit nag ñiy déggal sëriñ bi moom nañu ca sax képp koo xam ne yaa ngi tuddoo ab taalibe na nga fexe ba foo mën a nekk moom bu la ca kenn poussé waxuma sax jëf ko waaye nag yéene ko sax bu lu ko def ndax waxtu woo ko defee rek wàcc nga ndigalul Sëriñ Tuubaa kon nekkin bu rafet woowu ñi ngi wax ne wax dëgg yàlla royukaay la ci dëkk bi te loolu it ba mu fi xewee yàgg na lool yàlla na leen ci yàlla jàppale te defal leen ci tawféex ndax tarixa yi ni mu mel dafa mel ne mbooloo moo xam ne dañoo bokk benn kër bokk benn ëtt bokk benn tool bu ñuy xëy tool bi mooy lislaam ëtt bi nga xam ne ci la ñuy dajee di fa añee ak di fa reere mooy tasawuf léegi nag kenn ku ne da nga am sa néeg boo xam ne bu ngeen reeree ba pare ca ngay dem fanaan bu bët setee ngeen dajawaat ci ëtt bi ànd dem tool néeg yooyu mooy tarixa yi kon lépp lenn la kon rafetal ko rek moo war tey wax dëgg yàlla yéen a ngi ci loolu yàlla leen ci yàlla ak sëriñ bi jàppale bu baax ñu ngi nuyu bu baax itam mbooloo bi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen dëkk yi ñoo jiital ci waa Barcelone ci jiital sëriñ Dame Diop wax dëgg yàlla ñoom it seen pas-pas ak seen yitte ci bis bi ñëpp ràññe nañu ndax xam naa loolu danañ ci waxtaan sax sëñ Dame comme ni mu ko junjee léegi ci wàllu yaatal gi incha allah ñoom danañ ci def ay waxtaan ndax ñoom it wax dëgg yàlla seen pas-pas ak seen yitte ci bis bi kenn nattabli wu ko ci biir nuyoo boobu ñu ngi koy teg ci loxol Serigne Dame di nuyuwaale waa fédération bi nga xam ne ñoo fa taxawoon te Serigne bi joxoon leen ci fan yële ca gannaaw aw tur tudde leen Bidaayatul Xidma
ne ñoom maanaam fédération la boo xam ne dafa taxaw foofu Barcelone ci jamono yi ci ginnaaw ñu ngi leen di nuyuwaale ñoom itam di rafetlu bu baax seen taxawaay ndax gis nañu bu baax itam ci jataay ya ñu fa def ak ñoom ne ay ndaw lañu waaye nag ay ndaw lañ yoo xam ne ñu gëm liggéeyal Serigne Touba la te mu ñor leen lool it loolu it ñu ngi leen ciy soññ bu baax comme ni ñu ko waxee woon léegi rek xam nga boo seetee liggéeyal Serigne Touba dafa mën a yéege nit yóbbu ko foo xam ne ci yàlla yoon wu gën a gàtt amul lu tax amul mooy boo seetee tey ku mel ne mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba nga xam ne ñeewuñu kenn ci xam-xam ñeewuñu kenn ci ragal yàlla ñeewuñu kenn nag ci ak njàmbaar ñeewuñu kenn ci yitt am na ci ñoo xam ne tafsir nañu alxuraan ki nga xam ne moo njëkk a tafsir alxuraan ba mu jeex ci langue wolof talibit Serigne Touba la muy Serigne Mat Dem bu Njaaréem kon kooka kenn du ko wax ci biir alxuraan lu ko ump te moo nekk xam-xamam bu bari boobu ak dégg gi muy dégg alxuraan ak liggéey bu rëy bi mu ci def wax nañu ne ginnaaw Serigne Modou Moustapha ñëw na ci ginnaaw Serigne Touba ñëw na ci Serigne Modou Moustapha ne ko dama bëgg nga may ma ndigal ma dem ca daara ja tarbiyewu dem tarbiyewu ji ca daara ja ndax gis na ne li mu bëgg ci yàlla ñaqal Serigne Touba rek moo ko mën a may mu ne ko jëru ko ndax lii nga nekk moo tarbiyewu ca daara ja ñoo yam ndax digalul Serigne Touba tax nga di ko def muy jàngal nañu bari ci njabootu Serigne Touba gi boo seetee ku mel ne Serigne Dame Abdourahmane Lo nga xam ne dafa saxaloon guddi gu nekk mën naa fi laal kaamilu alxuraan ci ñaari rakk kooku jaamu ko ti yàlla la waaye nag liggéeyal Serigne Touba rek la gëm loolu mu doon def it liggéeyal Serigne Touba la ci jublu ndax ndigalal Serigne Touba boo seetee ku mel ne Serigne Mbacké Bousso nga xam ne kilifa bu tedd ci Sénégal dafa wax ne Serigne Touba de bu ko kenn nit toppatoon ku dul Serigne Mbacké Bousso yi doy na sëkk firnde ci ne lu mu woote rek dëgg la ndax Serigne Mbacké Bousso kenn dëggu ci xam-xam taalif na ci xam-xam yu bare bare te wuute yoo xam ne xamuñu la mu ca def ku ko def ba tey jii ci nit te moo ne moom kat liggéeyal Serigne Touba rek ñooñu lañu mën a tudd waaye mboolem ñi àndoon ak sëriñ bi kenn ku ci nekk am nga ay kéemtaan ak karaama yoo xam ne lu baax lu mu mën a doon bu fa Serigne Touba newul koo ca àndal rek man ko ca jiite te ñoom ñëpp seen dund gépp ci liggéeyal Serigne Touba la ñu jeexal kon nag loolu doy na sëkk firnde ci ne liggéeyal Serigne bi rek moo am solo tey ak ëllëg kon nag kuy ndaw nag daf cee rawati ndax kat boo seet sëriñ bi am na lu mu waxoon nit ki li nga xam ne ndaw ni ko seytaane soxlaa seytaane soxlaa noonu la ko diine soxlaa boo seetee mag ñi dañu daan wax ne lépp loo gis mu nekk ci loxol ndaw xamal ne loola dana jëm kanam waaye loo gis ay mag rekk yore ko loola kët boo amee xel bay bu nga tiit ndax dootu sori boo seetloo tubaab yi bi ñu ñëwee ci sunu réew yi yoon wi ñu jëloon ngir xeex ci lislaam ak xeex ci diine dañoo waxoon ne mag ñi moom nañu leen bàyyi jàkka yi rek ak seen jataay yi ñuy jàng seen alxuraan di julli ci seeni jàkka waaye nag xale yi moom ak jigéen ñi nañu fexe ba yàq leen ndax kat askan woo dem boo fexee ba yàq xale ya ak jigéen ña soo doxee tuuti rek diine jeex ndax diine mooy jukko te jukko bu yàqoo rek diine dem
loolu la waykat bay wax naan innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat wa in dahabat madaw fi ithriha quduma yàgg naa xam naa ne agsi ci saal bi sax moom ak xel mu defal ñu ñaan ñu continuer waxtaan bi si salaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi kàddu sëñ Mokhtar Fall nee na ko fay nekk. maa ngi ko jégal leen ko rek waaw ñu daal ko dem wax. ñu ci war a am ba dara bañ koo kàll ko ndax ni ñu ko waxee léegi rek dafa nekk jëf joo xam ne loo ci mën a fàggu te Sëriñ Tuubaa daf ne ak ndaw jëriñul dara du fàggu lu baax amul leneen lu muy jël ndax kàttan da dul wéy du sax wéy waaye dafa yàggu te kon gàtt gi muy gàtt war nga cee fàggu loo xam ne dana la jariñ ëllëg boo demee ba mënatoo waaye dana la jariñ tam ëllëg yawmal xiyaam boo demee ba sa dund jeex loolu moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne al muridu man yanqalibu bi hukmi waqti daf daa jël dafa wax ne jamono nee na dafa séddalikoo ci ñetti xaaj nee na muy jot jamono bu ñu ko waxee jot lañ ci jot nee na ci ñetti xaaj la séddalikoo nee na jot gi nga xam ne danga koo toog rek defuloo ci dara nee na jot googu moom perte nga ko ak jot gi nga xam ne nee na danga koo jeexal ci mooy yàlla nee na kooku moom yëmoo sax ci perte ko waaye danga koo perte ba pare fàggu ca lu lay lor ndax li tax nga perte ko mooy mënoon nga caa def lu baax te defoo kon loolu doy waaye yëmoo ca jot ñetti xaaj la benn bi mooy bi nga xam ne dangaa toog te defuloo ci dara nee na boobu perte bi beneen bi ci des nee na boobu mooy bi nga xam ne da ko jeexal ci mooy yàlla nee na boobu moom ñàkk nga ko waaye nag wëlbatiku nga dégg nga fàggu ci loo xam ne daf lay lor bu ëllëgee boobu moom moo yées beneen bi ci des nag mooy bi am njariñ te mooy bi nga xam ne da nga koo jeexal ci ak jaamu yàlla suñu borom tabaraka wa taala ndax loola bu ëllëgee moo lay jariñ te itam lu mu tuuti tuuti jëru taxet ndax sëriñ bi dafa wax ne gannaaw dunduk doomu aadama dafa du wéy waxul sax ne du wéy waaye dafa wax ne dafa yàgg te bu xasee jeex doomu aadama bi dootu amati kàttan ak man-manu fàggu dara lu koy jariñ te nee na yawmal xiyaam wala boog barzaq lu fa nit ki mën a yóbbaale ci aw yiw rek day jeex bu yàggee ndax tëraay ba day yàgg te dootoo fàggu dara la nga jiitaloon rek loola ngay dunde loolu moo tax sëriñ bi wax ne tey boo demoon ca barab ya yàlla may la kàttanuk nga mën a wax ak ña fa tëdd soo leen laajee ne leen fii ngeen tëdd tey lan ngeen gën a bëgg nee na benn tontu rek la ñu lay tontu mooy dellu siwaat ci àdduna donte sax dañu fi am as ndiir su gàtt rek ngir man fee fàggu aw yiw boo xam ne bu ñu dellu siwaatee ci sunu biir bàmmeel danañu ko jariñoo ndax fii kat ku lu fi waay indi rek bu yàggee mu jeex loolu mooy wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu
saalihatan tanfa'uhum in qafalu. kon ndaw yi li ñu nekk bu ñu ko xeeb, nañu ci am yitte, am ci pas-pas, ndax kat lu baax moom mësut a yomb. te noonu lislaam yi noonu ñu ko waxee léegi rek, bi ñu dikkee dañu ne daal nañu jublu ci ndaw yi yàq leen, ndax mag ñi moom defaru nañ ba pare. te aw askan dëkk boo ko bëggee yàq koo xam ne dootu defaru ba abadan da ngay jubal sa yitte ca ndaw li. ndax noonu nu ko waxee léegi rek, innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in dahabat madaw fi idriha quduma. ak ay ndaw moom bu ñu xasee yàqu ci askan rek xamal ne askan woowu moom lu baax la du ko mën a amati. Sëriñ Tuubaa nag woote bi nga xam ne woote na ko muy yoonu murit, ñun ñëpp dañoo war a xam ne mooy li ñuy wax lubbul islaam, jawharul islaam dëgg moom la Sëriñ Tuubaa tënk ci li ñu tudde ak tarbiyatul murit yi. boo seetee da ngay gis sëriñ bi amul dara lu yees bu mu indi, dafa ñëw fekk li nga xam ne moo doon jariñ nit ñi ci lislaam te nit ñi seen kàttan àggutoon ci ñu mën koo xam, wala ñu bari ci ñoom seenu càggante yóbbu leen ba bàyyeetuñ ci xel. sëriñ bi dellu siwaat loolu, yeesalaat ko, defaat ko ci nit ñi, taaral ko ba ku ne man koo xam, man koo dégg, man koo jëriñ. waaye Sëriñ Tuubaa moom nafaana llaahu bi barakatihi dafa yeesal doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam, waaye indiwul lu yees, mujaddid la woon. li mu waxoon wa bi jaddidi sabil bi laa aydan aw alami, loolu moo doon dëgg-dëgg doxinu sëriñ. ci tënk rek boo seetee niroo gi nga xam ne du sax ak niroo waaye day benn, Sëriñ Tuubaa nuroon bokkule na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw doxalin nga xam ne loola rek moo fi nekk tey. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jàngalekat la ko boo xam ne donga yi mu njëkk a jàngal ñi ëppoon ca ñoom làqoon nañu ñeent fukki at bi ñu ñëw ci daal. waaye gis nga ndiir su gàtt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar leen ba tey jii ñuy wax ay jant lañu yoo xam ne ku bëgg a jub wala nga gindiku ci ñoom ngay jàll. tàmbaleel ci Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu boo seetee ay xalaatam ak li nga xam ne bàyyi na ko fi ci ay jeexital ba nit ñi nga xam ne sax gëmuñu lislaam dañuy wax ne Seydina Omar bu dutoon dara itam xalaatam yi ak nim meloon nit la koo xam ne ku yayoo jàngale ak dundam la, ndax dafa làmboo lu bari ci njariñu doomu aadama. kooku bi muy dugg ci yonent bi ci daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng booba làq ñeent fukki at. nga xool te dama tudd rek Seydina Omar, waaye ñépp daanaka ñëpp ci saxaaba yi noonu lañu meloon. nga seet ku mel ne Bilaal ibnu Rabaah ñëpp ay jàngalekat lañ yoo xam ne bu nëgëni lañ doon jàngale bi fi des. nga xool Sëriñ Tuubaa nafaana llaahu bi barakaati moom it bi mu dikkee dafa ñëw rek ñi ko wëroon ay mag ñoo ci ëppoon, waaye li ñuy doon ay mag ak lañ jàngoon démb ak bërki démb la muy bari def na ci ñoom loo xam ne bi mu tàggoog ñoom ndiir su gàtt, ni ma ko waxee woon léegi rek fu ñu dem ku ñu fa fekk ku dul Sëriñ Tuubaa rek lu baax lu ne mën nañu ca jiite. loolu nag li ko indi lan li ko indi mooy nit ñi dañoo amatul léegi jafe-jafe xam-xam amatuñu ko. ka gën a tuuti tey boo ko laajoon mën na laa taril histoire yëpp. da ngay jël xale bu ndaw bu toll ci ñaar fukki at ak juróom mu xam lépp, wala nga gis sax koo xam ne àggut foofu. loo ko laaj ci histoire yonent bi mën la ko wax, loo ko laaj ci lislaam mën la ko wax. kon nit ñi amatuñu problème mu xam-xam, problème bi ñu am mooy problème mu jëfe li ñu xam. loolu moo tax lu baax ñépp a ko xam, waaye nag jëfe ko moo jafe. jëfe jàpp na la nit ñi nag ñu jëfe lu baax, loolu moo taxoon a jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi daf daan saxaaba yi dañoo wax ne bu ñu masaan jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki aaya dañuy jàngal nu ñu koy jëfee ba suñuy cër miin ko mu door ñoo nangoo tëral laat yeneen fukki aaya. kon ñoom dañoo boole woon di jàng xam-xam ak jëfe.
Sëriñ Tuubaa nafaanallahu bi barakaat yi bi mu dikkee noonu la def dafa jàngal nit ñi nan la ñuy jëfe kon nag koo xam ne yàlla daf laa boole ci ak njabootam wala mu Sëriñ Tuubaa di sa jëwriñ ngay tuddoo yoon wi foo mën a nekk ci àdduna li gën a jafe nit ñi loola sa kilifa sa yaakaar sa wasila moo koy def ci nit ñi kon yow loola boo ko tumuraankee rek dafa fekk ne li nga doon dese nga ko xam dëgg-dëgg wala boobu yitte jëm ko war a jox des na kon ñi ngi ci soññi bu baax a baax ci wet googu ci taxawaay bi nga xam ne ndaw yi am nañ ko ci yitte jooju waaye nag faaw ñu nuyu bala ñoo daaneel njiiti daayira yi ndax wax dëgg yàlla fédération Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ku ne gis na ne mi ngi dox bu baax a baax ku ne gis na ne itam mi ngi yokk bu baax a baax te jotaay bii benn la ci màndarga yi wane ne fédération bi mi ngi dox loolu nag bu amee pësséef ak yitte njiit yi nga xam ne ñoo nekk ndawi daayira bi ci yeneen dëkk yi la ginnaaw bu pësséefu waa dëkk bi jàllee loolu moom wax naa ko ba pare sox ak mbooloo mi nga xam ne moom laa àndaloon ñu jógee Valencia ay doomam ak ay rakkam ak ku mel ne Serigne Mourtala Jaxate ak ñi mu àndaloon ñëpp ñooñu liggéey bu am solo wax dëgg yàlla ñu ngi koy def taxawe ko dégg nga fële ca Valencia am na nag koo xam ne faaw ñu beral ko nuyoo boppam ndax wax dëgg yàlla dafa am loo xam ne dafa jafe sos dara dafa jafe te moom fi muy dëkk li muy sori sori keroog bi nga xamante ni bi dégg na turu fédération bi rek la bàyyi yitteem ñëw bokk muy sëñ Niass Mbaye yi nga xam ne mu jóge Madrid bi mu bokkee ba pare it di doxe positif di doxe yitte ba tax na tey yokku daayira bi fédération bi ak yaatal gi wax dëgg yàlla def na ci jéego yu am solo xam naa sax danaa ko jéggulu ndax am na seere bu am solo boo xam ne seere na ko fële ca biti ci kàddu yoo xam ne sëriñ bee ko yëkkati woon jaarale ko ci ay taalibe ni ko kooka waxee laa koy waxee dama amoon jëmm yu may woo yu tudd Mor Dieng ak keneen ku tudd Bunaama Njaay yaakaar naa taalibe bi sëñ Cheikh kenn ki ma di leen soññ toujours ñu tàyyee la ñëw ci daayira bi toujours ma naan leen dimbale leen ma ngeen ñëw ndax ndigal la luñ ñu kii te yéen mën ngeen a yaatal ñu ne ñoom daal dañoo amoon àllarba ju ñuy dajale di ko yóbbu toujours ci sëñ Cheikh Sidil Muxtaar te duñ ko bàyyi ñu koy yóbbu ba mu yàgg ba daaw jeeg ma woo leen téléphone waaw ne daal du ma bàyyi parce que kuy liggéeyal sëñ bi daal war ngaa mën a yaatal te it war ngaa mën a muñ ku lay jaar nii it yàgg-yàgg dana mës a ñëw bu fekkee li ngay woote dëgg la ma woowaat leen laaj leen ne leen dama bëggoon ngeen jaar ci sëriñ ñaan bu fekkee mënu leen a ñëw wala benn bis ngeen dajee ji salaw te dajee ma bi may eggale wax ji mu ne ma tay bul eggale sëñ Cheikh Sidil Muxtaar lan dem yóbbu suñu àllarba teg ko ci loxoom di ko jox mu ne ma fu ngeen jóge nii ma ne ko Espagne lañ jóge waat di indi yëf yi mu ne waaw bis ba ndigal la ma fa joxe ak bis ba ma fa joxe ndax ànd ngeen ca ñu ne ko wax dëgg yàlla mbàkke ànduñu ca dem mu ne kon del da ngeen ca dem ngeen bokk ca ndax li ngeen may jox nee na ne nii loxo bi li ngeen may jox booloo gee ma ko gënal loolu de moo ma ko wax ndax jëwriñ ku ne dafa war a xam ne li muy laaj defu ko ci boppam te dañoo wax ne yow mi nga xam ne danga am xel di xalaat su nit dikkee ne la indi sa yëf xoolal fan nga koy def su ko deful ci boppam rek xamal ne lu baax a ko tax a jóg te jëwriñ yi li ñuy laaj jëmul ci seen poos ñoom dañ lay wax ne la kaay ñu def la ngay def dañu ko def ba pare wëlbatikuwaat ñoom it ñëw nag di la laaj di la dimbali di la jàppale te itam ki nga xam ne dafa sol dàllam ñëw bàyyi yitteem bàyyi ab liggéeyam bàyyi lépp ñëw di la soññ yow mi muy soññ waxtu wu ne dangaa war a jàpp ne lii muy def moom yow yaa ko waroon a def ndax yëkkatikuk sëriñ bi ak doxu mbirum sëriñ bi jaral na la ko ëpp la yéene ci sëñ bi gannaaw nag defatoo ko moom mu di la ko def mel na ne ma nga lay jàppale kon tekki la loo waroon def kon nag ngeen di leen jàppale bu baax a baax ci loolu di leen itam jàpp ndalal liggéey bi ndax ni ma ko waxee léegi rek
dañuy def li ngeen di def ba pare wëlbatikuwaat teggil leen loo xam ne yéen a ko waroon kon ñi ngi nuyuwaat bu baax Serigne Dias Mbaye di nuyu itam ci turam waa Madrid gépp di nuyu Serigne Baye Talla Diop ñoom moom daanaka li ma waxoon ci waa Salaw rek doy na sëkk yóbbaale na leen ak ñi nga xam ne nekk na fekk ñoom ñuy ay rakkam ak ay doomam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax Serigne Amara Ndiaye ak Serigne Abdou Diop di nuyu bu baax it nag Serigne Samba Niass moom wax dëgg yàlla day fédération bi day ndénkaan ci moom ndax Serigne bi it saa su nekk wax dëgg yàlla mi ngi koy soññi ràññee itam pëstéefam moo tax it ni mu ciy doxee wax dëgg yàlla loolu moom du lu mu sañabale kon nag xam naa ne ñu ngi nuyu itam Serigne Mor Seck bu reew su ak ñëpp suñu soxla dem bay ñu jàll kon bu ñu nuyoo Baye Talla rek képp ku aju ci Ndiobène gi nuyu waale nañ la ñi ngi baalu àq bu baax nag ci guddal bi ndax wax dëgg yàlla lii nuy def nii xaw naa guddal la xaw a doon ndax mënoon na maa wax rek benn baat bu gàtt ne maa ngi nuyu soppay Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax fii moom képp ku fi teew rek sopp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo la fi taxate sëriñ bi sëriñ Amsatu ibnu Cheikh Abdoul Ahad ñu Xaadimu Rasul su ñëwee ci dëkk bi agsi rek daal di jubal si ci sàll loolu li muy firndeel mooy diggante waajuram ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu jataay bi bu fi kenn teewuloo nit moom xam naa ne dana fi teew ndax li tax mu di fi teew mooy ku ko xam ci àdduna xam na bu baax diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak waajuram Cheikh Abdoul Ahad bëgguma cee sax sori lool ci yooyu ndax damaa bëgg rek waxtaan wi nekk waxtaan boo xam ne wu ñëpp danañ ci mën a danañ ko mën a nu mu tuddati rek te bañ a xaw a xuus lool ci kéemtaani Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax moom ak dundam dafa yaatu liñ ci mën a jël jariñoo ko dafa bari waaye lu bari ci kéemtaani Cheikh Mouhamadou Amine nit ñi ngi ko xamee ci Cheikh Abdoul Ahad ndax ñoom ñaar dañoo xaritoo woon lool boo seetee moom Cheikh Abdoul Ahad Serigne Bara boo ko njëkk a tuddee doom mooy Serigne Abdoul Ahad Bara li ko Serigne Bara xawoon na féete sax ak mag ci saayir waaye wax na ne waxtu wu ñu masaan daje nee na Serigne Bara day indi ay yéreem xaaj ko ci digg bi mu jël lii mu jël lee nett li na ne yu bare ci kéemtaani Serigne Bara bokk na ca nee na benn bis ma san ànd ak Serigne Bara ñu dem ci dëkk yendu fa ba ngoon nee na ñu waroon faa fanaan nee na ñu di leen fa toggal ab reer nee na bi ñu demee ba timis di bëgg a jot rek sëñ Bara ne ko nanu dem fii kat timis du lu fi fekk mu ne ko ah waaw ñoom de kon danañu leen bett mu ne ko daal nañ dem rek fii timis du lu fi fekk nee na bi ñu génnee dëkk ba lu toll ci 3 kilomètres ñu dégg ay yuuxu ca dëkk ba nee na ndax tuuti rek ndaw dawee fa dikk ci ñoom ne leen kat fee ngeen bàyyi ko léegi kat dafa am ko fa daanu ca teen ba ba faatu sëñ Bara ne ko su ma fa newoon xew-xew bi xewee fa dañuy wax ne kon li ma doon ci sama borom liñ may jiiñ ci sama borom doonuma ko waaye benn dëkk laa dul nekk jéyee di fa xew te malaayika yi ñu ngi taxaw bëgg a jël ruugi te fii la war a jaare te tànk maa ngi ci dëkk bi duñu ko looloo tax may nañ jël jàpp dal nit ki kon loolu firnde la rek ci ne digganteem ak Serigne Bara diggante la boo xam ne bu ràññiku la ñaare sax bu ñuy waxtaan dëgg-dëgg ci diggante Serigne Bara ak jabootu Serigne Touba bi Cheikh Abdoul Ahad la ñu jël kon Serigne bi bu teewee ci bis bi wax dëgg yàlla bis bi bis boppam te itam lii bu ko Cheikh Sidi Mokhtar déggee dana ci bëgg lool kon Serigne bi yow itam ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci teewaay bi di ci am mbégte moo xam ne am na tàmbali waaye amatug yam
waaye nag wax dëgg yàlla yëf yi moom sa yëfa yaa ko moom kon fi sama may sunu mbar murito borom tay fat bay la Seex Madidan Xalilo yow sama ma seexal ñi fi raw murito borom tay fat bay la Seex Madidan Xalilo yow sama ma seexal ñi fi raw murito Taayif ga ca Makka moom la ñu yenu indi Tuuba mooy tay fat gaynde Fatma murito Taayif ga ca Makka moom la ñu yenu indi Tuuba mooy tay fat gaynde Fatma murito yéen waa Géeje Seex Mati lay woote na murito yéen waa Géeje Seex Mati lay woote na murito jaara jaarama añ nante suur nanu murito jaara jaarama añ nante suur nanu murito li nu nara pas dem Makka duguma tolay dem Tuuba jox li ci des Seex Mati lay murito Musaa Aminata Lo Fallu Awa bu sojax réew ba murito Musaa Aminata Lo Fallu Awa bu sojax réew ba murito baayu Basiiru Bambay baaya sopp nañ ñëpp liggéey nañ ñëpp képp ku di murid rek Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yooyu liggéey na moo xam yëg nga ko wala yëguloo ko ndax boo seetee bi nga xamante ni bii sunu borom tabaaraka wa taala def na ko ni mu ko def nga xam ne ci ak ganeem jamono képp xéewal yi mu àndaale loolu rek képp ku di murid tey yaa ngi ci dund sawal ndax xam ngeen ne ñi toppoon Serigne Touba doon wut ci moom ngërëmal yàlla ni nga xam ne noonu la ko saxaaba yi doon wute ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñette Serigne bi njëkk a seereel ngërëmal yàlla ak loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmam loolu dafa tombe net ak feeñu jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara te loola kenn ku di murid ku nekk ba tey jii rek yaa ngi jël sa wàll ca loolu kon kooku nekk na koo xam ne dafa feeñ rek tàmbali jëriñ bi nga xamante ne bii yàlla dogal na mu feeñ indaale cër bu mat sëkk boo xam ne Serigne Touba nafaana Allah barakaati moo ko seere moo wax ne kii kat ki may ñépp moo ko may mooy sunu borom tabaaraka wa taala moo ko tibbal ba mu doy bi mu ko defee ca biir xam-xam bi ko yàlla jox mu xam ne lu nit mën a am ci àdduna rek ngërëmal Serigne Touba ko féete kaw lu nit mën a am ci àdduna loola ngërëmal Serigne Touba moo ko féete kaw ndax bu dutoon loolu ñii nga xam ne tuddoon naa leen sànq mooy ku mel ne sëñ Dame Abdourahmane Lo wala ku mel ne sëñ Mbacke Bousso wala ku mel ne sëñ Mbacke wala ku mel ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñooñu bu ñu gisoon weneen yoon woowu nit mën na caa jaar ba am lu féete kaw ngërëmal Serigne Touba seen xam-xam àggoon na ci xam yoon woowu topp yoon woowu waaye nag la tax ñoom ñépp seen xam-xam la muy bari bari la ñuy am kàttan ci jaamu yàlla ak sellal ko ñu tànn liggéeyal Serigne Touba ak dabu ngërëmal Serigne Touba mooy xamle ne ngërëmal Serigne Touba li ci nekk lépp ci dara noonu ñu ko xamee ni la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xayoon moo tax mu daal di ñëw nag jaayanteeg Serigne Touba ne ko nag jébbal naa la sama bopp ba mel ci say loxo nii nga xam ne noonu la ab néew di mel ca loxo ña koy sang fu ñu ko wëlbatiwul jëme fa du fa jëme boppam noonu laa mel ci loxo di Serigne Touba wa ha ana bayna yadayhi afalu maa qaala kal mayit la daa man yaxsi noonu la jaayante woon ak Serigne Touba ne ko nag danaa la liggéeyal ci ñetti xeeti liggéey
lépp la murid di defal danaa ko def, danaa bay ay tool di la ko jox te noonu la ko daan def. daara yi mu yoroon ci diggante Njàmbur ak Kajoor daf ci daa bay ay sàq di ca bay lu ne di ko sëf ci ay giléem di ko yut Sëriñ Tuuba. daa seetit yoon wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuuba nafaanallahu bi barakaati jaar liggéeyal ci yàlla liggéeyal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba féete kaw ku dul moom Sëriñ Tuuba. ndax ku ne xam na ne kat sëriñ bi ji gàdduwul ngànnaay di jihaar di fetal gàdduwul jaasi musuta lor kenn te am na ñoo xam ne ci yoonu yàlla jël nañu ci seen bakkan ñii lore nañ ba tàyyi ngir lislaam yàlla tagg na leen. waaye nag Sëriñ Tuuba moom loola lépp defu ko te itam yoon yu mu jaar na ci liggéeyal yàlla liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko wëlbatikuwaat di ko fay ba wamat ko teg ko ci loxol suñu borom mu di ko fay kooku mooy dox ba tey jii. wan yoon la Sëriñ Tuuba jaar mooy taalif di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. taalif yooyu mu daan defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamadou Bara moom it daf koo jëloon def ko muy jumtukaay ngir dabu ci ngërëmal Sëriñ Tuuba roy ci Sëriñ Tuuba ci yoon wi nga xam ne ci la jaaroon ngir dabu ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu taalif lu bare def ko ngir rek liggéeyal Sëriñ Tuuba. wëlbatikuwaat am weneen yoon woowu dana sëriñ bi danaa la ca liggéeyal te yoon woowu kët ñu bari nag royu ñu ko ca ndax Sëriñ Tuuba ñi àndoon ak moom ak ñi ñëpp rek wax dëgg yàlla nag seen bopp la ñu jiitaloon. am na nag ñoo xam ne loolu it martaba la ndax ki nga xam ne dafa gis ne Sëriñ Tuuba buntu mucc la mu jaar ci ngir musal boppam musal njabootam loolu baax na loolu bu nekk itam bëgg loolu waaye nag loolu moom taxutoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di liggéey Sëriñ Tuuba moom liggéey lu woon ngir mucc daf ne ko man de bëgg gu ma la bëgg ak bëgg gu ma bëgg képp ku la bëgg moo tax ma bëgg laa liggéeyal ci wet goo xam ne kenn mësula caa liggéeyal mooy damay ñaan sunu borom tabaaraka wa taala fu mu nar a tegeel lor képp ku la yaakaar rek lor yooyee mu teg ma ko ma yanu ko mu dund ko ba mu jeex bu ko defee sa tali bi yépp mucc àdduna ak àllaaxira loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara def na ko ngir liggéey Sëriñ Tuuba. loolu moo tax Sëriñ Modou Bara bi nga xamante ni Sëriñ Bara génn na àdduna mu di ko martial lool jaayante googu yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jaayante woon ak Sëriñ Tuuba loolu la ca wax dafa wax ne Cheikh Bara moo judd di géej fab na balaa yépp sóob ci géej bu dul ko nag moom mu ne ngéej mucc ba doon tali dërëm loolu mooy balaa yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xeex naa ak moom ba cañal ko mbooleem waa kër Sëriñ Tuuba kon nag kooku wax dëgg liggéeyal nañ ñëpp bi mu liggéeyalee Sëriñ Tuuba ci noonu Sëriñ Tuuba gërëm ko seere ngërëm loolu ci lettre boobu nga xam ne jox na ko dafa daal di wëlbatikuwaat nag ne ko damaa bëgg nag cër bi ma suñu borom tabaaraka wa taala defal ak ngërëm lii ma ngëm a gërëm lépp ma boole ko nag fas yéenee sax dàkk nag ci di jariñ nit ñi te duma leen lor loolu moo taxoon ñu tudde ko gaynde Cheikh Sidi Muxtaar dafa ma wax ci làmmiñ ne ma Sëriñ Bara boo gisee ñu tudde woon ko gaynde maanaa lépp loo xam ne ay jafe-jafe la ak kii naka sudut noona ci lii dal doomu aadama yi dafa ragaloon Sëriñ Bara ba bu gisee Sëriñ Bara day mel ne nit ku gis kay loolu moo tax dëkk bu mu mas a wàcc su fa fekkee ak ñàkk dafay jóge su fa fekkee wéradi dafay jóge su fa fekkee ak jaaxle dafay jóge su fa fekkee soxla su fajiwut dafay jóge yooyu moo taxoon ñu tudde ko gaynde Sëriñ Sidi Moxtaar ne ma gaynde la woon ci soxla su të faj moom Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gaynde la woon ci jàngoro joo xam ne dafa matale am réew gaynde la woon ci ay njéeréer
gaynde la woon itam ci asamaan sutur taw loolu moo tax mu tudd gaynde mooy fu mu fekk soxla sutur faju daf koy faj moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kon nag xam naa ne wax dëgg yàlla jotaay bi mi ngi bëgg yàgg te am na ci ñoo xam ne fi ñuy dellu dafa sore kon xam naa ci tënk rek nu jot fàttaliwaat ndénkaan li nga xam ne sëriñ bi joxal nañu ko xam naa sax bu kilifa gi toogee sëriñ am sax waratuñoo wax dara nag ci wax dëgg yàlla lu jëm ci Cheikh Sidi Mokhtar ndax moom bi mu toog kat mooy moom waaye sëriñ bi moom ndénkaanam yi weesuwul soññi taalibe yi bu baax a baax ci ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéey ak jàpp seen jàpp ndax dafa wax ne jaamu yàlla nekk na loo xam ne képp koo xam ne nangu woo koo def bis dina ñëw nga takk foo xam ne ku daan jaamu yàlla rek moo la fa mën a fekk jële la fa liggéey nee na dafa mënta ñàkk ndax koo xam ne nangu woo koo def bis dana ñëw nga am soxla soo xam ne su la ko kuy liggéey fajalul du faju bu mukk kon nag nee na ñaar yooyu ñooy ànd mënuñoo tàggoo te Sëriñ Tuubaa day wax na ñetti mbir yoo xam ne benn bu ci nekk jaar na nit ki liggéey giirub dundam nee na ba ca njëkk daf ne istaghni amman shi'ta takun nadhira nit képp ku mën a doon yóbbal ma su fekkee dangaa bëgg nekk ab nawle ku mën a doon rek ci àdduna su fekkee dangaa bëgg nekk ab nawle fexeel ba mën a muñ la mu yor loolu Sëriñ Tuubaa koo mën a muñ la mu yor rek nga daal di doon ab nawle ndax soxla lu dara loolu nag liggéey rek moo koy mën a may nit ki wax itam ne sal amman shi'ta takun asilo képp koo xam ne yaa ngi def waxtu woo xam ne jaaxle nga wala am nga yitte nga tàllal ko sa loxo mu fajal la yitte joojee nee na day kookee day bis dana ñëw mu tënk la foo xam ne sa sagadu la fa baax loolu nag liggéey rek ci mën a musal mu wax itam ne aati man shi'ta takun amirahu koo bëgg a yilif fexeel ba tane ko te di ko dimbali te bul ko soxlaal dara koo ko def rek bu yàggee danga ko yilif yooyu yëpp nag liggéey rek moo ca mën a jot di nit ki kon nag sëriñ bi nee na yooyu nañu ci góorgóorlu beneen bi ci des nit ki bu fekkee mi ngi liggéey wala ba di guddi jaamu yàlla waaye nag maanduwul fu mu toll mi ngi def naka sudul noonu wala mi ngi koy wax liggéeyam boobee ak jaamu yàlla boo geeke du ko jariñ dara ndax Sëriñ Tuubaa wax na ci Jawharun Nafiis ne su yowmal xiyaamee da nga gis nit koo xam ne ay jaamu yàlla am dañu koy jóor mu bari lool ci diggante julli koor natt azaka dem Makka ba ñépp di ko yi waaye dafa maanduwutoon da daan tooñ ki tooñ kële bi mu ñëwee nee na ñamu daan tooñ ñëw ne ah diw mi kat yiwam wi bari na waaye man de tooñoon ma man kenn ku ne man tooñ léegi bu boobaa nu ñuy def ci maanu teg suñu borom tabaaraka wa taala dañuy jël jëfam yu baax yooyee faye ko ñi mu tooñoon nee na da nga gis jëf ju baax yooyu ñu doon yéen ñu di ko faye nit ñi di ko faye nit ñi ba mu jeex léegi gannaaw jeexal na am ñeneen ñu ñëw ne ah nun ko tooñoon nañu barab sàng waxtu sàngam defoon nañu nàngam ak nag yàlla ne leen waaw waaye moom li ma woon ci jëf yu beex jeex na léegi nu ngeen di def ñu ne ko ah nun kat suñu bàkkaar yi diis na ci nun diis koo xam ne ku na ko wàññi mu jël léegi daal da nga nuy teggil suñuy bàkkaar kon sëfal ko su ko defee mu wàññil na ko nee na ñu jël bàkkaar nit ñi di ko sëfal ba mujj la mu andi woon ci lu baax nit ñi di ko yéem mu mujj yanu ci safaan ba lu toll loolu nag la koy waral mooy di jëf lu baax ba pare maandu woo kon sëriñ bi nee na nañu sax ci liggéey sax ci jàmm yàlla waaye bu ñu ko defee ba pare nañu wëlbatikuwaat nag maandu te sëriñ wala rawatina nag
suñu ñàkk a maandu ga bu ñu ko jëmee ci ñu baax ndax Sëriñ Tuubaa dafay wax ci biir Masaalikul Jinaan ne jarul wàlliyu nee na tooke la waxtu woo ca jëlee sa làmmiñ teg ko ca yaa ngi mel ne kuy mar tooke te tooke nag bu koy mar daf lay indi lu kenn xamul tan loolu moo tax sëriñ bi bëggul ku critiquer wenn wàlliyu bëggul itam ku critiquer kenn kilifa donte nag loolu lu tasaaroo la ci jamono ji ba nit ñi xaw koo woyefal waaye la sëriñ bi waxoon moom du fi jóg kalaamuhum ida dahaaka ya balid faqul kama qaala zakiyu abdul walud kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum sëriñ bi dafa waxoon ne wali moom wala nit ku baax ndax képp koo xam ne tolloo ak moom daraja la ñu koy jiiñ ci wilaaya mënuloo ko atte xamuloo comme mënoo ko atte nag la gën a wér daal mooy soo mënee wax ci moom lu baax wala nga jëf ko ci moom nga def ko boo ko mënul nga maandu ci soo ko defee rek daal di mucc kon sëriñ bi nee na nañu góorgóorlu maandu bu baax a baax ci suñu diggante rawatina nag ci nit ñi nga xam ne ay kilifa lañu di ay borom cër kon daal ci gàttal loolu mooy dénkaale sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa kon ci des nag dama koy teg ci loxol kilifa gi gannaaw mi ngi fi moom mu tëj jotaay bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. oui xam nga daal di baax kon jërëjëf ñuy sori foofu xanaa sant njabootu sëñ Bara gépp ñaan leen yàlla moo xam taalibe la moo xam njaboot la sa yéen yi ñu gis da sëñ Bara doon dund bu jóge fi ngeen nekk ba fekk ko fa daje ngërëm wala yéen ñaan te ñaan suñu borom doon na ñun ñëpp sëñ bi wax sëñ bi li nga wax dara jurité doon ndax lépp dafa mat waaye jamono dafa yàqu nit ñi yàqu ñu war a jëmale foofu tuuti rek wax ndax ñu bon ñi dañ doon jéemal Seydina Muhammad di jéemal ñi ko wuti ñëpp ak Sëñ Tuubaa ñooñu ñëpp duñ tekk seen ngëm mukk ko ne xam na ni 1907 bi sëñ bi nekkee Njaaréem tubaab bi dañoo sàkko ndaw jox ko xaalis ngir mu nekk sécurité xam lan la sëñ bi def ndax dañoo mbooloo mi xële fi jëm ci moom dañoo jàppan sëñ bi day xeex day jihaad wala dara ñu bëgg a xam ci loolu dara nag jamal nit pour mu jëbbal ci moom fekk mbokkam a nga ci sëñ ba moo tax yëpp day yam ba léegi ni ko da ngay jaar ci sa mbokk ma ku ñuy wax may sa mbay sàll moo ko joxoon fos mu dem bi mu demee ci sëñ bi ni ko damay jaayante gi bëgg a jébbal am na ko ñetti fan doo koo gis sëñ bi ne ko foo nekk de te li suñu borom digle lépp nga di ko def lim tere lépp nga di ko bàyyi sama taal bi la waaye de dooree jiit dooree jàpp xam ne te jiit ak jàmm day loole ba kooku nga xam ne ne xeetu mu bëgg faa bàyyi xaalis ba toog ni day toog sëñ bi ne ko toog itam du ko jar li ma la wax rek defe ko foo dem tey def ndigal suñu borom yëpp bàyyi tere daal sama taal bi la xaalis bi nag moom boo génnee koo gis mu soxla ci rek dina ci dompat di ko jox ba keroog xaalis bay jeex kon ñooñu doon jëm sëñ Tuubaa mooy luñu ko dara ñu jëm ci doom sëñ Tuubaa mooy luñu ko dara léegi nag nee nañ ñii fi def nag xaj na maa nañ leen dara waaye liggéey sëñ Tuubaa dafa yàqu ndax dafa wax ni li ko suñu borom dégg te déggoon ko Seydina Muhammad mu dégg ko ne da koo teg ñoom foo xam ne kenn mënu koo yàq mu ne alxames nga fi naam mën na ko caa def waaye nee na su fa nekkoon itam bu ci naari jotee ñun dootuñu jëriñ dootu ak si ci mu ne xam-xam nga itam bu koy defee doomi soxna yi bu ñu jotee dootuñu ak si ci mu def ko ci xasida yi ñi koy jàng di bëgg jëmam ji di jariñ kon ci jëmmi sëñ bi la nekk am ñu jàng xasida nag xaw a réer tuuti jàpp ne xasida wutu na sëñ bi mooy sëñ bi déedéet sëñ bi xasida boo gis boppam la ko tuddee jaajëfati ma raxam sëñ bi gis bul xolob sëñ bi sëñ bi loola waaye tegal xasida mooy loola waaye tam ñu bàyyi xel defaru sëñ bi defar na ñëpp waaye sëñ la daan wax ne danaa moom day jege batterie bu koy chargé sa batterie day jege day taq ci dara moom bu ko defee du wit sawara bi nii forne bi cafetière ba nga ci teg
mën naa tàng bala sawree man ko waaye su dekk koo fee bu yàggee dootu mën dara sëñ bi nag nii batterie bi dund di def tam na ko def kon njaboot sëñ Tuubaa mën nañu ko baax a baax am na ñoo xam nag xamuñu loolu waaye loolu sëñ Tuubaa ko mu leer nañ mu mel nag yàqu-yàqu yooyee comme doomu sëñ Tuubaa jóge na fi ñu jàpp ne léegi mën naa jóg am mbooloo mu jóg ñoo xam ne sax du ñuy jullit ñoo leen Tuubaa ba tàyyi waaye dañoo wax ne fi mu toll liñ bëgg ñi ngi koy xeex fii 50 ans jàpp ne dañ ko am ni nag ñetti élément rek lañ soxla ndax gis nañ ne murid yi moom soo sukkee jébbalu ci ñoom rek wala nga rab si jot ñu boole leen seen biir boo leen joxee ak bëgg nañ xaalis boo leen joxee xaalis ñu boole leen seen biir te noonu mën nañoo raamee Tuubaa ba Dakar li ñuy joxe million ay milliards lañuy joxe waaye bu ñu amee ñett nag li ñu bëgg daañu ko man mu ñett ñi may nañ am sët Sëñ Tuubaa direct boo xam ne mooy jur bàyyam bu ko defee message bi jàll bi moom bu ko nangoo ak benn conférence boo xam ne itam day xam day ndeyam ak bàyyam yëpp yoon lay bokk am xam-xamu sariya am xam-xamu tasawuf man yëpp ba tey kooku bu ñu amee wala muy ñaar dañ bëgg leen mooy ñaar dañ ko jàll bokk ñetteel mooy borom mbooloo te gis nga mbooloo yu bees yi xew léegi di yàq pas-pas yi nit ñi di yàq doomi jàmm ngeen wetloo sëñ bi sax te am na Tuubaa ba jóge dee yooyu nag daa mat a bàyyi xel bu ñu mënut noonu dara te mën si noonu njaboot dara kon yooyu dafa mat di bàyyi xel bu baax a baax dafa di sóoraale sëñ Tuubaa lu gën a wér amul ñi mu defar ku leen gën a defar bu mel noonu kenn mënu ko am kon bu ñu bëggee jàll nañ roy ci ñooñee def ni ñooñee sëñ Bara mi ñuy màggalee dafa gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy waajur mu may ko cër boo xam ni néew ma kenn am na ko waaye yombul kenn amu ko sax kon nag ku bëgg a jaar ñooñu muy njaboot muy taalibe roy ko rek la am xëy na mënoo ko waaye da nga am loolu sëkk ngir bañ a guddal suñu maa ngi gàttal fii di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf ma seexal ña fi raw muritoo Taayif ga ca Makka moom la nu yenu indi Tuuba mooy Taayif ak Gaynde Fatma muritoo Taayif ga ca Makka moom la nu yenu indi Tuuba mooy Taayif ak Gaynde Fatma muritoo yéen waa Géeje Seex Mati lay woote na muritoo yéen waa Géeje Seex Mati lay woote